vraiment content na sama xel gën na dal donc ma ngeen di gërem di ngeen sante di diego encore ci retard bi di saku sen ñaan di ngeen wax ye ñepp ngeen takku nañu changer sénégal parce que ñun ñoko mëna changer sonn nañ ci digaté bi sonn nañ ci politique bu metti bi sonn nañ ci xiro bi ak ngaayo bi ñun xalé yi ñoo mëna défar suñu réew jugulen andak man ñu dem fi ñu bëgga dem jaraw ñu tuut jaraw ñu ragal parce que kenn mënu ñu xoxotal ndax ci dëkk bi lañu dëkk ñun ñi am yëp fi la né té taggu nañ suñu wayjur yi ba la ñoo juk té xalé su taggo wayjuram fitam xélam warna mëna dal ci lu mu dëgmal donc ma ngeen di ñaan ku ci nekk dafa am wuñu yëkëti muy essentiel bu ñu dem ci wala ngeen baag ma ci togaay ba encore une fois Abouba jërëjëf Ibrahima jërëjëf yaag nañ ci dajawaat bu yaag dara ci carton yaag ak baxam merci